salaamaaleykum père. gannaaw ba leen nuyu. di ziar di ñaanal ku fi jógee yàlla xaare ko àjjana di dafa jaale bu baax a baax yan kàddu nga may yëkkati si. yéen tam ñu nga leen koy jaal parce que ki ngeen may jaale ni nitu àddina bi yëpp la woon kon kenn ku ne mën nga ko jaale sa morom yéen ñi sax mën nañu leen ko jaale ndax ñu ne si média yi ñun artistes yi ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi kon kenn ku ne mën nga ko jaale sa bopp waaw li ñuy wax si moom rek mooy ku baax la woon ku ñeme wax dëggam la nekkoon du jey kenn amul kenn koo xam ne Pape Demba dina la jey ndax dara déedéet bu la bëggee wax dëgg dafa lay wax dëgg mu jeex si moom te fu mu toll day wax nit ñi nañu wax dëgg nañu bëggante nañu fonkante loolu rek moo doon waxam si aar bi bu ñu mosaan di yëgle dara moom bu ko xasee yëg day chargé portable am crédit ba mu fees nit artiste bu ne mu wool am na ndaje sangam am na fu ñu war a dem nangam ak nangam ba balaa ba ñëpp a yëgo te moom loolu rek moom moo doon mébétam kon ku baax la woon dañu ko mën a wax ñun nag boo gisee nit ñi ku nekk di ñëw si man di laaj 77 ba muy dugg Dakar 77 la ñu bokkoon groupe muy groupe bu jamonoy tey si Abou Camara ñoom nun noo bokk nekk ba fii mu génn àdduna waaw bi ma ñëwee jógee Waalo jóge Mauritanie Dembi Fall sama xarit bi ma doon àndal chaque jour si Pape Demba mi laa ko xamee parce que Dembi mu jógee Tivaouane si kër Pape Demba mii la doon nekk si laa xamee Dembi si laa xaritoog Dembi si laa xaritoog Pape Demba ba nii mu demee moomee tam waaw mu di nit ku baax nii mu amee bis bu baax noonu la xol bi meloon man ñun ñëpp dañu ko daan wax yow mi xaw ma sa dunda kaña sa génn àdduna kaña lay doon waaye nit ku baax nga da ngay am nit ku baax mais tey gisuloo dëjëm na mu mel ngay xool ba sa bët yëm li ko commencé sa porte armée ba si fu ñu ko doon suul nit si kaw nit la woon pour wan la ne la nit ku baax la woon waaw. nit bu mu gënee àdduna fu mu toll nii nag lan moo lay gën a marqué si moom. ah. lan moo lay gën a marqué si moom. non ñun bu nu masaan toog nii moom xëy na noo ko magoon sax mais bu nu dajee nun paa yi nun ñëpp noo doon bokk nekk nun paa yi heure bu festival amee nun paa yi la ñuy boole appartement kaf ak reer la ñu fay nekk ak waxante lu baax di fodi ree mosunoo merante kenn mosu si mere sa morom mosunu xuloo mosuñu xeex kenn mosunoo atti depuis 77 ba kenn ku ne ba fii ñu tollu tey ba barke Demba Ndiaye bi tan bombe moom la doon sargal si fi ka tan bombe doon sargal si suur yooyu si la daanu feebar ba yàlla yóbbu ko ni kon xam nga kon xale yi ak ñun benn lañu sunuy doom lañu nit ñi ñoo nu bëgg a féewale rek di wax xale yee leen gën a nangam mais ñoom seen yoon newul si loolu même bu nu xale yi gënoon am nun xam nañu mais nun noo ëpp xaalis xale yi sax mais nun lu ñu la masaan jox dañu koy yore sunuy doom yii tey waaw te kenn ku ne muy man muy Pape Demba muy mu mënti doon kenn ku ne aar bi jox na la xaalis boo defaree say waa kër ba sa waa kër man mii sama caat man na ma yor sama kiiru dund la kan moo leen defar ba ñu man maa yor kon ñu naan aar bi xale yéen c'est pas vrai ëppale wu ñu nu xaalis jamono léegi bi xale bu si suyee bu ñu la fayee joxoo ndey joxoo baay da ngay denc rek joxoo ndey joxoo baay nun heure bu ñu la joxoon tey 150 000 lépp ceeb ak diwlin nga koy jënde doo denc dara pour sa njaboot lekk waaw ñu bëgg ni ñoo nu ëppal lu dundal xale yor ko ba xale bi tekki ba am alal kan moo ko defar ko dul baayam nañu nu bàyyi ak sunuy doom ëppalente wunu nun noog sunuy doom ëppalente wunu nekkunu fi pour ma ëppale kii déedéet ku ne amuñu dara si xaalis nag da ngay wax rek waaw jamono léegi mi nag soo dawalee oto wala nga costume karawaatu ñu ne yaay borom xaalis ma jox la misaal nan ngay dawalee oto 400 millions ba pare nga luye doyul waar dafa mënu nekk looy jënde oto 400 millions te war ko jënde kër ñu bëgg na kii dawal oto rek mu am kër borom caay ji da nga yaakaar ne borom caay ji amul xaalis nit ñi dañu bëgg lu ñu wax commentaire mais ñun xamante na noog sanuy doom
nun aar bi noo si nekk ak sunuy doom a ñu ngi sunu xale yi dañu ñuy jox xaalis xale yii ñuy wax ni bëgg nu féewale ak sunuy doom jotewoo ñun dara de nit ñi ñoo bëgg a féewale waaye mënuñu ko sunuy doom a ngi suyee lu ñu leen sant ña ngi koy def dañu leen woo financé leen pour ñu suyee cinéma waaw ñun bu ñu daan financé dañu doon financé si théâtre nu théâtre di yeete mais ñoom tam ñu ngi yeete mais dañu leen féewloo affaire tubaab mais xale yi ñu ngi yeete si affaire tubaab kon kay ñu ngi yeete yee bokkul nag waaye ñu ngi yeete waaw jërëjëf. waaleykum salaam wa rahmatulah. nga ma leen nuyoo di la jaale bu baax a baax ki nga xam ne mun na wax sa papa la sa xarit la sa collègue la yan kàddu nga mën a seede si moom. waaw maa ngi lay fay nuyoo di la jaalewaat li ñu bokk ndax ñun ñëpp kenn ku ci nekk mën nga ko jaale sa bopp ndax suñu papa la ñun ñëpp suñu kilifa la ñun ñëpp mu nekk papa boo xamante ni wax dëgg fa yàlla uuf na njabootam ci côté famille uuf na njabootam ci côté théâtre ndax mboolem koo xam ne nag yilifoon na la rek tey yëg nga ni am na lu bari lu wàññeeku ci yow. muy perte bu mag ndax ñun ay ndongaam lañ ay taalibeem lañ ay élève am lañ ay surgaam lañ tey yëg nañ ñun am nañ perte bu mag ndax tey lu ñu mën a doon tey ginnaaw yàlla ginnaaw suñu ay waajur moom bay na ci waar bu am solo ndax moo tax ñu am fit ni mu koy waxee fépp rek noonu laa koy waxee fii ginnaaw yàlla moom moo tax ñu am fit ci métier bi ñu nekk moom moo tax ñu ragaluñu dara ci métier bi ñu nekk. moom moo tax lu waay mën a mel lu waay mën a toll maanaam doo ñu yem fii ci métier bi ñu nekk moom moo tax réyuñu moom moo tax ñu nekk ay taalibe moom moo tax ñu dal ñi jaar ci loxoom ñëpp boo leen xoolee da nga xam ne ñii am nañ wàll ci Pape Demba ndax dara du leen yëkkati dara du leen fëkk maanaam amul dara luy rëy ci seen bët tey kooku noonu soo ko pertee da ngay perte lu bari donc dañuy ñaan rek yàlla mi ñu ko joxoon fa mu koy yóbbu yàlla na ko gënal fuuf fii mu jugee ñu ngi koy jaale Sénégal yëpp ñu ngi koy jaale àdduna bi yëpp di wax ne daal mënuñu am lenn lu dul naqar mais naqaru sant yàlla la ndax yàlla moo ñu teg naqar bi te it moom dañ koy delluwaat cant gi bu baax a baax. boo déggee kàddu yi presque benn la ko wax mun la ku dëgg la woon ku baax la woon mais tamit li ñu gën a ràññee mooy chaque vendredi bi mu dem tey jii ñu ko denc chaque vendredi doon dem almeri di ziar yoo xam ne ñoo fa jiitu alors tey mu génn àjjuma tamit dañ kàddu gi si. mooy wane ni dara du hasard rek spectacle bi mujjee def vendredi la ko def tey biñ koy denc vendredi lañ ko denc chaque vendredi daan jugee këram dem ziyaare ji ñi nga xamante ni jiitu nañ da lay wan ni rek moom image bi nekk ci moom li nekk intérieur moo gën a rafet moo gën a làpp ndax nit la koo xamante ni soo ko séenee muy dox da nga koy jox cër ci bëgg boppam ci fonk boppam ci respecté boppam donc bu yàlla defee ay mbiram daje dañ koy santaate yàlla tey rafet njort ci moom ndax am na yoo xam ne du hasard. alors tey jii kilifa yu bëri yoo xam ne ñoo ngi si théâtre bi yàlla def na ni ñu bëri ñoo ngi génn àdduna est-ce que loolu amul dara loo xam ne ni dina leen manqué yéen ñi nga xam ne yéen a ngi doog a dugg lii si aar bi. waaw xam ma li alxuraan di wax rek kullu nafsin zaa'iqatul mawti ku ñam dund di nga ñam dee mais nit mën naa dee jëmmam dem mais ay jàngaleem ay xelam yu rafet ay xalaatam yu rafet des fi te yàlla suturaal nañu sunu mag ñi wax dëgg fa yàlla lépp loo xamante ni jàngale la lépp loo xamante ni day tax doomu aadama bi tegu ci siraatal mustaqim day tax doomu aadama bi gëm boppam mag ñooñu tey def nañ ko su ñun moo tax seen maanaam seen dem du dem ci ñun ñu ngi fi ba léegi ndax seen i jikko seen i jëf liñ ñu jàngaloon ba léegi ñu ngi koy jëfee rawatina nag ak Pape Demba Lam ndax da nga wax léegi lu am solo muy ñëpp dañ koo bàkkee dëgg looloo am ci moom noo mën a mel noo mën a toll daraja bu la yàlla mën a jox xam-xam bu la yàlla mën a jox lenn rek lay utiliser mooy xulil xaq walaw kaana murran même bu ñuy jël bakkanam bi da lay wax dëgg te dëgg boobu noonu bokk na ci li tax man ma gën koo bëgg te yàlla rek tax bokk na ci li tax ma gën koo fonk te yàlla rek tax lenn rek lañ koy ñaanal dëgg googu yàlla na ko jiitu bàmmeelam ba lépp di dëgg ci moom yàlla teeru ko yóbbul ñu ko aljana. merci jërëjëf ñu ngi koy jaale. jërëjëf ñu ngi koy jaale Sénégal dinañ ko jaale yéen tamit jërëjëf. di nuyu di leen jaar di leen jaajëfal bu baax ki nga xam ne nag moo ñu fi dajale muy Pape Demba yàlla dogal mu génn àdduna man yàlla dafa dogal mu nekkoon suma xarit nekkoon suma frère nekkoon suma
tonton nekkoon sama papa nekkoon sama lépp man ak moom dee nii tey moo ñu tàggale moo aar bi ñu nekkoon di ko yëngatu man ak moom ñoo doon yendu suba ñooy ndekki wandoo ñooy añandoo ñooy àndandoo dem répétition Arcots su ñu demee festival man ak moom ñooy bokk benn chambre ñooy defandoo lépp mu nekkoon nit ku baax nit ku dëggu nit ku yaatu nit ku bëgg aar Papa Demba nekkoon nit koo xam ne il est né artiste bu solo nga xam ne artiste la su waxee nga xam ne artiste la bu doxee nga xam ne artiste la bu yéegee ci kaw scène bi bu joué nga xam ne artiste la man suma salaire bi ma jëkk a am ci aar ñu fay ma ko ci loxoom laa ko teg bi ma ko fayee ko damaa ñëw indi ko joxuma ko sama yaay joxuma ko sama papa moom laa ko teg ci loxoom mu ne ma lii jox ko sa yaay lii jox ko sa papa lii saraxe ko lii def ko nii lii def ko nii lii def ko nii man ak moom nag yàlla daf ñu boole woon ba nga xamante ni lépp loo xamante ni nit xëy na sax bëggoon na ko ci moom te caractère am wala xadaram tax mënu woon jege Pape Demba pour mun ko am ci moom su jaaree ci man su mu ñëwee si man su ma waxtaanee ak moom daf koy nangu donc yàlla boole ñu mu nekk nit ku baax ma xam fameem xam ay doomam di ànd ak moom guddi ak bëccëg suba ak ngoon Papa Demba bi mu feebaree dem naa hôpital seeti ko yàlla dogal mu nekk dans le coma mënu ma woon dugg réanimation pour gis ko fa laa jógee ma ne xaaral ma dem ministère de la culture xëy na informer leen comme acteur la artiste la te def na lu bëri te àdduna dafa bëri sutura te moom nitu sutura la woon ngir rek du sax loo xam ne famille moo ko demande parce que xam naa famille Pape Demba taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci moom soxlawuñu lenn mais dafa doon rafet jaadu rek su nit tolloo diggante yooyu nga informer autorité bi pour mu xam ne diw mu ngi ci situation yii yàlla dogal bi ma demee pour wax leen ko ñu ne ma Matar Diouf jaar na fa ba wax leen ko dinañ ci def seen kéemtal kattan pour accompagner ko donc liñ ci mën a wax rek ci gàttal mooy seedeel ko ne artiste la woon seedeel ko ne jullit la woon ànd nañu man ak moom muy julli ma koy gis ànd nañu man ak moom muy woor ma di ko gis ànd nañu man ak moom muy sarxe ma di ko gis ànd nañu man ak moom itam muy takk ay sëy kon nit la koo xamante ni nii li ñu mën a seede ci moom te yàlla rek tax mooy nit ku baax la nit ku góor. ngeen mujjee waxtaan. bi ñu mujjee gisante man ak moom dama ñëw du sek répétition may gaare seen ko mu toog ma dem ba si moom nuyu ko jàmm li ma lay wax ni matul 2 semaines de mu ne ma gëj nañ gisee ma ne ko waa gëj nañ gisee liggéey bi rek mu ne ma yëg nga ne dañ may sargal ma ne ko waaw mu ne ma dañ may sargal Sorano dañ may sargal Géejawaay waaye comme sargal bi ñoo bokk benn bés damay yónnee ci sargal bi nga xam ne dañ ma ko war a def Sorano pour dem bi nga xam ne moom laay def Géejawaay sargal boobu man dañ ma ci doon sargal man tam Sorano mu ne ma leen daal moo ma nakari ci milieu artiste bi moment bi nit ñi dañuy am ay programme te duñ ko waxante yaa ngi te àdduna amul solo ñun ñoo mën a mayante doole ñun ñoo mën a jàppalante ñun ñoo mën a dimbalante te loolu muy wax noonu lu mu gëm la man xam naa si dara parce que fu ñu mës a dem lépp loo xamante ne nii luy boole la ak luy defar moom lay wax donc moom daal moom il était le porte-parole des artistes di leen ñaax di leen kaasal di def lu rafet lu ne mu di ko def donc kaddu yooyu laa mujj a waxante ak moom voilà jërëjëf ñu ngi leen di jaar baax a baax ñu ngi leen di jaar